auzu billahi mina sheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim ñu fas yéene barkeelu ay bayt yu gàtt rek ci suñu sëriñ bi sëriñ Mouhamadul Basiru Sarr. bismillahi ñu fas yéene marsilal Cheikh Basiru Sarr. askanu caareen jama ñàkk ngeen sëriñ bu mag ba ñibbi na. bismillahi ñu fas yéene marsilal Cheikh Basiru Sarr. askanu caareen jama ñàkk ngeen sëriñ bu mag ba ñibbi na. ngaan seer ba gaawaan saam ak doorog ñépp a ko jooy ngir baax ga ak yaatu ga sëriñ Basiru Sarr ñibbi na. alxuraan jooy na ko jumaa yeeg daara yi yépp a ko jooy ngir jëf ju rëy jëmu jëf sëriñ Basiru Sarr ñibbi na. jawharatul kamal ak burdoog taysiir ñépp a ko jooy salaatu fatiha jooy na sëriñ Basiru Sarr ñibbi na. jawharatul kamal ak burdoog taysiir yépp a ko jooy salaatu fatiha jooy na sëriñ Basiru Sarr ñibbi na. ku gëm yàlla la woon gëm yonent ba gëm seexu tiijaan bu wér jaam bu sant yàlla la woon sëriñ Basiru Sarr ñibbi na. ku gëm yàlla la woon gëm yonent gëm seexu tiijaan bu wér jaam bu sant yàlla la woon sëriñ Basiru Sarr ñibbi na. subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. ñu doon barkeelu ay bayit rek ñu ngi jéggalu ñëpp rek asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.